barki Serigne Touba. Non, baax na oh. Ci Pollina di Mamma. Hai visto? Hai venuto pure a mostrare un matrimonio. Spegni le luci, non ci vedo. No, nee na du gis ak luce yi, du gis ak kii bi. Falasi. Wàcce la. Barki Serigne Touba. Non, baax na oh. Ci Pollina di Mamma. Hai visto? Hai venuto pure a mostrare un matrimonio. Spegni le luci, non ci vedo. No, nee na du gis ak luce yi, du gis ak kii bi. Falasi. Wàcce la. Yow noo ko nit ku yiw yow baax na xam nga lu ma lay bëggee